والصلاة والسلام وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وصفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزق المكتوم سيدنا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني bu julli gannaaw ñu sant yàlla julli ci yonent bi tey bi nga xam ne moom lañu yàlla booleel fii ci àdduna mu nekk suñu yonent bi nga xam ne mooy suñuy taxawaay àdduna ak àllaaxira mu ne tey dañoo waroon a waxtaan ci gëstu woon tuuti rek ci wàllu tariixa Seex Ahmed Tidiane Chérif Seex mi nga xam ne biñ demee ba bu jub jamono moom la yàlla booleeg yonent bi mu jox ko garanti bi nga xam ne mooy garanti aaxiru zaman suñu garanti àdduna ak àllaaxira tariixa bi nga xam ne ku ci jàpp sa àdduna ak sa àllaaxira incha allah li koy def tariixa la boo xam ne muy jógee ci suñu borom mu jox ko yonent bi jox ko seex nag digal ko mu jox ko nit ñi ngir xettali leen àdduna ak àllaaxira tariixa la boo xam ne lépp loo xam ne nit ñi koy sàkk ci wàllu yàlla su demee ci tariixa bi fekk ko wàllu yàlla moo xam wàllu yàlla moo xam wàllu àdduna lépp lu ñu di sàkk su ñëwee ci tariixa bi dina ko fekk seex nag boo demee ay jaar-jaar nekkut yeneen bi dafa nekk maamam rek mu ñëw rek mu yombal affaire yi ci moom jaar na fu ne daj na lu ne wax dëgg yàlla gannaaw bi la ko yeneen bi doog la feeñ jox ko tariixa bi jàppoon na tey ci ay tariixa tamit jàppoon na ci ay tariixa jàpp di bàyyi am na tariixa ñu jàpp tamit kon demee nga xam ne lim wëkk ci wàllu yàlla mun nga faa am tamit bàyyi na bu jëm noonu ba ci tariixatul kurdi soo demee ci tariixatul kurdi tariixa la boo xam ne soo toppee silsila yi jëm na ba ci Seydina Ali jëm na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci àgg suñu Jibril ba àgg ci suñu borom waaw teewul ba mu nekkee ci tariixa boobu bañ demee ba mu demee ci tariixa boobu bañ mu xaddamal ko boobu da ko yonent bi feeñu foofu daa koy ne ko watlub jamia ma bihi aqasa wa ba'da ma xaddamahu kurdi ra'a an-nabiyya al-mustafa safiyu wa qaala laa millata li maxluqa alayhi min wasaa'i tariqi watlub jamia ma bihi aqasa hatta tafuuza kulla ma wa'ita min xayri xalwatin wala ixtizaali subhaana rabbi daa'imil kamaali Seydi Hadji Malick nee na bi demee ci tariixatul kurdi yi ba nekk fa mu xaddam la ko yeneen bi feeñu ne ko fatlub bàyyil jamia ma mboolem werd boo xam ne aqasa jàpp nga bi ci werd boobu bàyyi lépp loo xam ne jàppoon nga ko xataa tafuusa dem ba nga làq kulla maa waxita lépp loo xam ne diggee na la ko ci ay tedd nga àdduna ak àllaaxira bi ne xayri xalwatin doo ci duggante xalwa ndax Seex Tijaan am na benn tariixa am na benn góor bu mu seet wala avant muy jot ci tariixa bi ñu àggee foofu nag ci góor gi jox ko tariixa ba pare di sàkk ci ay xalwa tariixa boobu tariixatu xalwati yi après mu nekk da ngay dugg xalwa nangami at nangami yor Seex Tijaan loolu mënu kaa taxoo demaat na ci beneen tariixa boobu nekkatul tariixatu xalwi yi Seex jot na caa jàpp bi ñu jàppee ci kanam tamit mu yëg na tariixa bi li mu bëgg ci wàllu yàlla mënu ko caa am mu bàyyi noonu la demee bi ñu demee ba ak ci tariixatu kurdi yi bañ mu xaddamal ko fa ci la ko yeneen bi feeñi ne ko fatlub jamia ma bihi aqasa hatta tafuuza kulla ma waxita ñu min xayri xalwa de amul dugg xalwa wala ixtizaal yu caagane beru am na tariixa yoo xam ne soo ko bëggee soo di jàppee nga bëgg a àgg fi nga àgg il faut ngay beru nit ñi tariixa bi ngay aajo loolu min xayri xalwati wala ixtizaal subhaana rabbi daa'imil kamaal mu ne min xayri xalwati wala ixtizaal subhaana rabbi daa'imil kamaal doo ci dugg xalwa doo ci beru jël ko bu mu ko joxee tariixa bi nag da kaa diggal na te dee ko sax mbindeef aaxidu wirdi ani rasuli waxti lazi yarjuhu kulla rasulin bi mu ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi da kaa diggal ne dee ko jox képp koo xam ne ñëw na di leen laaj tariixa bi mais avant loolu Seex dafa am lu ko daan ne ko in kuntu baaba li najaati kulla ansin su leen mbooloo kese Seex nee na du ma ko jël waaye ndax tariixa bi su ma ko jëlee di jox nit ñi mbooloo danaa nekk koo xam ne day mooy yàlla suy jàppee rek yàlla doon ko xettali ba mu nekk buntu muccuwaay ci moom Seex ne ko yonent bi ne ko waaw kuntu baaba li najaati kulla ansin nekk tariixa boo xam ne soo ko jàppee koo ko jox tamit lu mu garaaw tariixa bi dana ko orienté ba def ko ci yoon bi ñu ko ëllëg yow xam dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem àjjana insha allah moo tax mu nekk in kunta baaba li najaati kulla ansin fa ni'ma wa illaa fa ayu fadlin nii ne ko su fekkente ni nekkuma ci tariixa bi nekkul tariixa boo xam ne buntu muccuwaay la su boobaa ba gënee laa ci amoon Seex Tijaan yonent bi tontu na ko kunta baaba li najaati kulla ansin nekk nga buntu muccuwaay ci képp koo xam ne muy mooy yàlla wala ku dul mooy yàlla sax tariixa bi incha allah dana orienté ba tëdd ci yoonu jub wa kaana amiran bihaa tarxiina li kulli muslimin ataa yaqiina Seydi Hadji Malick nag ne Seydi Hadji Malick jàngale ko ci Faatiha Turaab ne ko yeneen bi ne ko dina tariixa bi dee ko jox képp koo xam ne ñëw na ci yow sàkku tariixa bi jox ko wa kaana amiran bihaa tarxiina li kulli muslimin ataa yaqiina kañ min ba'di abdihi suruutan allatii fii kutubil masir xatta jalat ne ko gannaaw ba ko gaaralee sart yi nga xam ne ñëw ci tariixa
sart yi nga xam ne ñëw na ci kutubu téere tarixa bi indi nañ ko soo kaaralee sart yooyu su fekkente ne moom àttan na ko ba nangu ko nga doo kaa jox tarixa bi moo tax yonent bi moo tax tarixa bi nag am na ay awraad yoo xam ne laazim la am na yoo xam ne laysa bi laazim wala say xañ ma lahu min awraad laazimin wa ma laysa bi laazimin ala kulli ma ala man sulima wa laazimul wirdi wal wasifa wa laazimul wirdi kadal wasifati wa zikri asri jumaat nekk yi war la wa laazim yi war ak wirdu may war gaza ni ko noonu bokk na ci war al wasifa wa zikru asri jumaat zikkar ajum zikkar kat wa zikru asri jumaat ak zikkar bi ngay def kalimatu laa ilaaha illallah takusal ajuma ñett yooyu yu war mais ko waxtu bul masa abi sabaaxu su dee wësu bi la wax mu nekk nag su dee wësu fii suba kese la moo doon waajib waaye biñ demee ba ci Seydi Hadji Malick ci jamono Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick moo ko ci yokk mu ne waxtu ko sabaaxu waxtu masa abi sabaax jamono bu maa fa xasanul wala ci jamono boobu ci liggéeyu Seydi Hadji Malick dem na ba nga xam ne dafa mel ne sax noonu lañ ko joxe woon Cheikh ci liggéeyu Seydi Hadji Malick dem na ba Sénégal suba ngoon nga jékki jàkka yi di liir loolu lépp li ko waral mooy liggéey Seydi Hadji Malick yàlla fay ko ci wàllu Seydi Wujud waxaale mu suko sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko tarixa ak saatam lépp loo xam ne tarixa bi bi nga koy jox salaatu fatiha ak istixfaar kese la woon salaatu fatiha ak istixfaar bi demaatee ba ci kanam ay ñeenti at yooyu atum 1200 la ko mottali jox ko laa ilaaha illallah ci boobu nag la ko dugal la ko jox ndigal mu tàmbalee joxe tarixa bi loolu Seydi Hadji Malick bi ne amara nabi imamina bi tanazuli li ifadatil axlaaq bil yurdil jali ci boobu la ko yeneen bi digal na ko werd bi nag tàmbalikaa di ko joxe képp koo xam ne laaj na ko min baax di xam di surutan na di fii fekk bi musali xastajal ndax lépp loo gis rek am na saat ci Seydi Hadji Malick waxoon na ne laa tut'ibul nafsa bi zil awraadi anil suruuri xikta an muraadi ñu ne du solo sa bopp ci biir tarixa wuy saat ya soo ko defee da nga perte ci lépp loo xam ne nam nga ko ci biir tarixa moo ko def nag saat nag dafa nekk loo xam ne waajib la ci bépp mbir ndax nit ki su la joxee dara jox lay saatam bul ko war Seydi Hadji Malick ne inna tijaani yaa saalikan sanana tijaani mu'tasifan dayyaxta umruka fi raqabin ala al-ma'i yow nga xam ne yaa suubu ci yoon tarixa seex ba pare ngay féetaru du dox koo xam ne amoo fa benn ndigal wala amoo fa benn responsable dayyaxta sànq nga umruka sa dund fii raqabin ci bind ala al-ma'i ci ndox yaa ngi ne ku jël tarixa bi pare respecté woo benn saat bi nga ko defee ñoo neex yaa ngi ne ku jël sa loxo bu bind ci ndox loo bindee effacé ko pare yaa saalikan sanana tijaani mu'tasifan dayyaxta umruka fi raqabin ala al-ma'i mu nekk wastaxmili aqla allaha yaftahu hatta tumayyiza bayna ad-da'i wa az-za'i ñu ko Seydi Hadji Malick tijaan ci boppam la xamul mu ne inna tijaani allazi min ahli aqaza wird tijaani yaa muxtaaja iwaa'i min xayri jam'in wala tarkin wala talabin min xayrihi madadan qul xayru zaa'in Seydi Hadji Malick waaye ñu ci gën a garaaw wa zuxti zaa'in ilayna wa huwa munqati'un Seydi Hadji Malick ne bëri na koy askanoo ci tariixa fekk doom na bu yàgg wa zuxti zaa'in ilayna wa huwa munqati'un lakinnahu ammat al-balwa bi zil ahwa'i kam gharrazu zuhri man kaana daa sukrin bahru sayatin yuhi ilayhi saraiha wa man ala nafsihi naada min naqli uhudin wayluhu hasratan min tarki ibayi mimman aslahu min xawsin laha rutubun lahu suudu min kulli arja'i bi kulli daa'in dawaa yusatu bihi ila xamaaqata ayat li atibayi mu ne yaa saalikat yow mi nga xam ne yaa suubu sadana tijaan yooyu seen tijaan yi mu'tasifan mbir moom nga aji fëtaru suñu ko waxee mooy nit ñi su awee nii nga aw fële suñu ko waxee ci tariixa bi nag mooy su nit ñi awee ci sàtt yi nga xam ne moom la seex santaane yow nga bàyyi ko aw fële day yaxata yow miy def loolu sànq nga amul ko sa dund fii rax ñu ci bindee xale naa ci la mu ne soo xasee jël tariixa bi nag wastaxmil aqla nga ñëwal jëfandikoo sa xel boo ko defee xataa tumayyiza dem ba nga xamee bayna daali diggante daat wa zaay ak zaa xataa tumayyiza diggante ba nga xam xataa tumayyiza dem ba nga xamee bayna daali diggante ba wa zaay ak zaa inna tijaani ko tijaan allazi moo koy xam ne aqaza jël wirda tijaani wirdu cheikh na tijaani min ahli mooy min ahli silsila yi nga xam ne am na silsila boo xam ne jokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bul gis ay këyit la nga jël bul jël ay këyit ndax dafa bokk ci sarti muqaddam bi lay jox tariixa muqaddam boobu mu nekk ahliye mu nekk maanaam taqdim bi am tamit da koy yeyoo waaye fekk koo xam ne xamu ci tariixa bi dara grand bu buy rëy ak yooyu la nga jox ko tariixa kooku am na jox nga ko këyit waaye amul ahliye yooyu ko moo tax inna tijaani allazi min ahlihi axaza wirda tijaani ci ñooñu silsila bi lay jëlee wirdi yaa muxtaaj ibaay min xayri jam'in boolewut ak tariixa bi beneen tariixa seen tijaan ñu ne ñett day topp taalibe bi ci tariixa bi ñu ne ko bala muy jël tariixa bi pare di ko boole beneen tariixa bañ a des mu ne jël tariixa pare di ziyaare ba ne wali yi ci bokku ci tariixa bi ziyaare fi istindaar bañ a des moo tax nga jël weer ba pare jekki-jekki ne da nga koy bàyyi carrément am na ñuy jël tariixa bi sax di ko aj yooyu yëpp dama alko rek ndax li Seydi Hadji Malick jàngoo ci risaala latif
léegi ki nga xam ne tënkuwul ci tarixa wala muy sànni tarixa bi ak ay dingat boo lisaanu xadar mi koy wax naan law aradnaaka ayyuhal mu'ridu anna in aradaka minna law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna wa in tabaddalta bina xayrana fa xasbuna allah wa ni'mal wakil mu ne ayyuhal mu'ridu yow mi aji dëmmu lisaanu xadar yi may wax ak moom de ayyuhal mu'ridu yow mi aji dëmmoo yi an naa ci ñun inna aradaka naka sa dëmmoo yi bi ngay dëmmoo yi tarixa minna mi bàyyi ko ci ñun law aradnaaka suñu bokk bëggoon a boole ci tarixa bi ja'alna dañ def kulla ma fiika lépp lu nekk ci yow yuridna bokk ci tarixa bi wa in tabaddalta soo ñu fi bàyyee dem botta leneen tamit wa in tabaddalta soo ñu watee xëy na lu tarixa bii fa ñax ma baax na al wakil fa ñax ma baax na al wakil suñu bëri xasbunallah fa ñax ma baax na xasbunallah yàlla doy na wa ñax ma te baax na wakilu ci yàlla moo tax ne dayan taxamul fi raqmi alama wa sami aqal ala la yaftahu hatta tumayyiza bayna dali wa dai inna tijana allazi min ahli aqsa bitaji ya muhtaj iwa min ghayri jamin ki jël tarixa bi te boole ko benn tarixa koo koy tijaan Seex Hajji Maalik wax na benn mooy ki ko jëlee ci ñooñu silsila ba topp min ghayri jamin boolewu ko ci beneen tarixa wala min ghayri jamin wala tizalin wala tarkin te bàyyi ko tamit min ghayri jamin wala tarkin subhana rabbi ghayri jamin wala tarkin wala talabin te sàkku tamit min ghayri ñeneen ñu waa tarixa yi madadan yaa fi istindaad yi noonu wala talabin min ghayrihi madadan jël na tarixa bi boolewu ko beneen tarixa ci ñooñu silsila ko jëlee te boole te bu mu ko jëlee tamit demul faneen di fa sàkku tëggu li mu tëggoole mooy Cheikh na Tidiane ak anwaar yi nga xam ne muy bàyyi ko ci masaayix tarixa yi mu ne wala talabin min ghayrihi madadan qul xayru za nain mu ne qul waxal xayru za luy lisan naa ina ko sore mu ne wax zonti za in bëri na ay askanoo ilay naa ci ñun boobu moom mu xataman aji dog la Seex Hajji Maalik nee na bëri na kuy askanoo ci tarixa fekk dog na bu yàgg ndax fi mu toll nii sàtt yu bëri respecté wuñ ko pour nga ko sàkk nag Seex Hajji Maalik li mu waxoon rek moo ci nekk laa tut'imi nafsa bisil awraadi ani surudi xitta an muraadi wa zonti za in ilay naa boobu mu xataman lakinnahu amatil balwa bisal ahwaali man garra suufa ba ahli sayaati yuxi ilay saraihaay wa man ala nafsihi naada min nahari uxuuri awayluhu xasratan kat ifaay ndax bëri na ñu jël tarixa ba pare kóllëre bi nga façon sëñ bi mooy ginnaaw ba mu la gaaralee sart bi su la kasee gaaree sart yi ci tarixa bi yëpp nga nangule parce que kóllëre diggante sëriñ kon kóllëre boobu moom nga war a sàmm ba lépp loo xam ne sart la ci tarixa bi comme que waxoon nañ la ko yaa ko nangu woon soo paree góorgóorlu ba na ko matal da sëriñ xaj ndax matal kóllëre tamit lu yàlla santaat la innal ahda kaana mas'uulan yàlla ko wax ci alquran ëllëg yamata ku nekk dañuy laaj yow mi di ma ci sëñ bi jël tarixa bi après ba nga jëlee ba mu la gaaralee sart yi nga nangu koo pare après ba doon dundal tarixa bi yàlla dana ko laaj Seex Hajji Maalik moo wax ci risaala bi fa fil iifaa'un wa naqdul ahdi min fi'lil fusuuqi ala uslubuna uslubu xayri wa qudwatuna biha xayra rafiqi ilaahi thabitan qadami alayha bikal manjaat min qadamin saluuxi nee na fa fil iifaa'i nekk na ci matal kóllëre sa diggante ak sëriñ bi la jox tarixa bi iifaa'i am kóllëre bu dox sa diggante ak suñu borom wa naqdul ahdi fa awfu kon matal leen kóllëre boobu wa naqdul ahdi firi kóllëre sax min fi'lil fusuuqi mii bokk ci jëfikat ala dama ne soo yëgul ma yëgal leen ne usluubuna suñu suubaay bi fii suñu rekkiwaay bii muy Seex na Tijaan suñu tarixa bi usluubu xayri suubaay yi la wa qudwatuna suñu roywaay bi te mooy Seex na Tijaan wa qudwatuna bihaa ci tarixa bi xayru rafiqi moo gën ci sette xayru rafiqi moo gën ci ku ñu àndoo wa qudwatuna bihaa xayru rafiqi ilaahi yow suñu borom sabitan yaa nga saxal xade bi sama ndëgg ilaahi sabitan xade bi alayha ci kaw tarixa bi ilaahi sabitan xade bi alayha bi ka ci yow almanjaat la nekk bi ka ci yow la nekk almanjaat muccuwaay bi mi xale mi ci ndëkk zarwi xam nga ay tarxis maanaam ndëkk bu tarxisee bàyyi leen jàppoon ci su tarxisul yëpp ci war a nekk moo tax maa ngi lay ñaan nga saxal sama ndëgg ci tarixa Seex na Tijaan ilaahi sabita xadami alayha bi kal manjaat min xadamin zarwi bokk na ci sart yi soo ci duggee mu ne bul mooy bokk na ci sart yi tarixa bi sooy dem na nga dem ci sëriñ boo xam ne ku ragal yàlla tarixa bu sëriñ boo xam ne am na ndigal ci joxe tarixa bi mu jox la ko ndax mu jox la ko te bokk na ci sart yi waxoon naa bokk na ci sart yi tamit ci la koy jox mu nekk koo xam ne am na ëblier lu mu nekk borom xaas rek sanse rek gars yi gis ko jox ko lii jox ko ijaasa nga ñëw del ci tarixa bi day am ëblier tax wallahi day ragal ci moom tax wallahi biir da koy gis ci sëñ bi su mu tax wallahi jëru nga jël ci moom weer yi ndax mënu laa yóbbu fenn bokk na ci li nga xamee tax wallahi soo demee ci téere yi xifzul xuduud moo xam ne day waxtu fu ko yàlla yemloo dafa yemloo xifzul xuduud wa baslul majhuud day am ak farlu mu yulli ak farlu lépp loo xam ne wàllu tarixa bi laaj na ko wàllu diine laaj na ko mu julli ko ak farlu ba matal wala waxaa bi am ko di day defal kóllëre sëñ bi matal kóllëre foofu jëm na jox tarixa bi
wala qanaa'atu bil mawjuudi koo xam ne day doylu wëris mbindeef waaye koo xam ne lu am ci mbindeef dafa yaakaar ne kooku matagul taqwallahi matagul booba soo demee ci moom nag mu jox la tarixa bi ba mu la gannaaw ba la ko joxee nag avant mu la koy jox na la gaana sart yi su fekkee xam nga ko su fekkee dana xam nga ko tamit te d'accord nga mu doog la kaa jox bokk na ci sart yi su la ko joxee tamit sëriñ bi da koy bokk na ci yow mi fiy jël tarixa bi nga nekk di wér ci bopp tarixa bu jógee ci beneen tarixa ñëw fii di ko jël wala nga jël tarixa bi ba pare dem di ko boole beneen tarixa bañee moo tamit alamu zawri awliya min al ahya minhum wal amwaat ñeen tamit soo jëlee tarixa bi bu ziyaar biir wali moo xam wali bi dund la moo xam dund soo ko defee rek bañee ko Cheikh Tidiane moo ko wax ziyaar biir wali bokk ci tarixa wali ziyaarul istimdaad day bokk ci tarixa bi li ko noonu bokk na ci tamit nga waxtaan ko julli sarti tarixa yi julli juróom nga fexe doo di ko dawal ca mbooloo ci sarti tarixa yi la bokk ba ca topp ci sart yi mooy nga topp mahabbatu Cheikh Tidiane nga koy def yow nga xam yaa nekk ci tarixa faaw nga sopp Cheikh Tidiane waaye mënoo jël tarixa bi pare di nga da seen xañ maa jàng na ci Faatiha Kulaam ñeent nee nañ jublu ci sëriñ bi jël jublu ci sëriñ bi jël tarixa bi ñeent lañ ñu ne kan am na koo xam ne zahir bi baat yëpp sopp am na cofeel ci tarixa bi am na bëgg-bëgg tamit am na pas-pas bu rafet ci jël tarixa bi seen xaaj maa ne kii de moo gën a texe ci tarixa bi kaña des mu ne koo xam ne zahir bi baat bi yëpp dañoo bañ tarixa bi xamul lu ko jox xiir nag bu ñoo jël waaye zahir bi baat yëpp bëgguñ tarixa bi ne ko su ko jëlee taxee bi ko see koy amal kooku moo gën a texee di ci ñu jublu sëñ bi am na koo xam ne zahir bi nag moo sopp rek mu ñëw jël fekk xol bi day di nga koo tamit du am dara kaña des mooy koo xam ne tamit koo xam ne zahir bi baatin bi koo xam ne baatin bi moo bëgg waaye zahir bi bëgg say xañ maa ne ki ñu soxla moo ko xam ne zahir bi baatin bi yëpp dëppoo na ci jël tarixa bi su ko jëlee fonk mu jël ko fonk moo tax kooku la sëriñ xañ maa ni wax moo tax ma ne asa bi des mooy adamul am ni makrillah yow mi jël ci tarixa bi seex bi yow mi jël tarixa seex bi nga du wóolu pexem yàlla dafa aminu makarallahi fala yaamul makarallahi illa qawmun xaasiruna pex mi yàlla yaatu na suñu demoon su temps bi mato may woon ni dum fa bañ a def tamit mu bañ a yëkkati benn ŋaañ boo xam ne dana jógee ci moom dem ci sëriñ yi benn ŋaañ bu jógee ci ba kàddoom di dem ci sëriñ yi bañ a des mooy ay werdam da koy taxoo werdam heure bu jotee laazim su jotee mu def ko ca waxtu wa heure bu laazim jotee mu def ko ca waxtu wa ci saat yi la bokk ba ca des mooy mu fas lépp loo xam ne sang tarixa sëriñu tarixa bi wax nañ ko mu fas loolu ci wàllu tarixa bi lépp lu ko sëriñ bi wax nii lay demee tarixa bi nii lay doxee mu gëm mu toppee ko noonu ba ca des tamit mooy al salaamatu minal infial mu mucc ci diigal ba ñu jël tarixa bi par grand place boo toll nekk fa di wax di diigal nee loolu tarixa bi dafa saat tarixa bi la bokk ba ca des mooy taalibe bi ñuy jox tarixa bi te nekk am pas-pas di wér ci tarixa bi ba ca des moom al ijtimaa li wasifati dajee ci wasifa dafa war te xaj maa jàng wala ijtimaa li wasifati wajab in kaana ixwaan wa maa xiifal xalaq naa su fekkente ni man ngeen mbooloo te ragaloo leen ci benn ndox fekk leen ci ngeen dajee wasifa dafa war lool ci ndax saati bi la bokk tamit bi ci des mooy tarixa bokk na saat tax jëfal kama doo ko jàng ci loolu taxaratul maahiya ba ca des doo ko doyadal tarixa bi kenn du ko jël ba pare di ko doyadal bokk na ci sax liy toog mën na laa toog te toog bu gaaw sax ba ca des tamit mooy da ay formal bépp sëriñ boo xam ne askan noonu ci xam ci jàll bokk na ci yi nga xam ne tarixa bi da koy tere mooy nga jël tarixa bi pare dem am leen ba am mbooloo rek ama wali jaasa di yaakaar fi joxe tarixa bi loolu c'est tarixa bi da koy tere te bokk na ci loo xam ne day waale ak alkande ak gaaw a dee mu jox ko nag ay awraat xam naa ñu gàttal ko foofu la ñu dugg awraat mu jox ko ay awraat yi nag am na mu jox ko awraat lazim lu min awraadi lazimin wa maa xayra bi lazim wa maa laysa bi lazimin ala man suwima mu jox ay weer yoo xam ne am na yoo xam ne ay lazim la yoo xam ne dafa war yoo xam ne nekkul lu war yi war nag mooy wasifa ak weer ak xadaratul jumaa yooyu lañ li war yi warul am na yeneen yu warul nag ay yu mel ne ay sayfi yoo xisbul baxare musabaxaatu asre yu mel noonu yoo xam ne nekku ñuy war moo tax mu ne lu min awraadi lazim wa maa laysa bi lazimin ala man suwima su dee weer nag bu ko ne surutu sixatil wirdi niyat danga am danga yéene taxaaratul xares ay am taxaaratul xabas ay am taxaaratul xares mooy nga laaj ci toj su fekkee toj la nga dem jàpp ba ca des mooy taxaaratul xabas ki nga xam ne lii am na solo wala dara ko def raxas ko ba ca des mooy istiqbaal xibla jublu xibla sa loo xam ne suturaal sa amula ba nga xam ne dara du feeñ nga jàkkaar sa borom sooy zikkar naa nga yéene nga soo zikkar na nga fas sa xol bokk na ci teggini zikkar bala ngaa zikkar nga def ay istixfaar jéggalu say borom lépp loo xam ne ay lépp loo jéggalu say borom
ba sax kon tàmbalee teewlu nga dugal dugg ci zikkar bi indi waa ak bàkk xajabul inqiraadi ala seex yi fi am bi bépp mbir rek mun na mu tàllal sëñ bi loxo wax ko ci xalaatam bokk na ci teggee tariixa bi tamit ta'ziimu seex yi ala xayrihi taqdiimu seex yi ala xayrihi seex bi nga xam ne moo nekk sa jokkuwaay ci tariixa bi moom mooy jiital keneen ku dul moom bokk na ci tariixa bi ala yaqut wa seex waa xam ne sëñ bi nga xormaal boo xam ne fu mu taxawee du ko taxaw waaye bu mu taxaw fekk yow yaa ngi toog bul nelaw bokk na ci tamit bul nelaw ci jotaayu sëñ bi sëñ ñu ngi toog bul nelaw ci kanam dara dala cee jox ndigal bokk na ci aada yi ba tey bu bëri wax yoo xam ne sëñ bi ñu fatoon dara daa jox ndigal te seen xañwaay boo ko ne defaate doonte laa jox moo la jox ndigal nga wax bul bëri wax bokk na ci bul toog ci siyaadam wala ci passe boo xam ne ñu kaa préparé bu sëñ bi su ñëwee toog nee bu toog bokk na ci aada bi bokk na ci aada bi tamit bul jël kuréel sa naañaa ci def dara naañaa ci verre danga dara bokk na tamit allah yaquma illa yaa yaqul bi amri illa bi isni nee bu dugg ci benn mbir nga lay sëñ bi waxtaan nga ci sëñ bi ba mu joxe ci ndigal bi des mooy bu ñëw fekk mu toog ngay jox loxo fekk mu yor xalima wala big bi bind wala dara nee na bu ko def nee su ñëw wax ñoo ne asalaamaaleykum rek mu fay la nga jàll bokk na ci bul dox ci kanamam si añmal ne bul dox ci kanam kon nee na suy dox sëñ bi bul dox ci kanam ndax dafa nekk ci guddi gu lëndëm su nekkee guddi goo xam ne dafa lëndëm nag mun ngaa jiitu ci kanam ngir fekkal ko ay lor su yow dajee xeer dindi ko wala dara bokk na ci an laa yaskuru bi xayrin am aada ay nee na fekk xam ne ay noonu sëñ bi kese ko nga koy tuddal nga koy tàggal sëñ bi ngir bañ ñu ko fay ngaañ bokk na tamit ay yàqasu bu fi xëy ne sëñ bi su fàddoo tamit na ko watal di ko daal maanaam bu def su fàddoo rek nga def loo neex su liggéey tamit nga ne ci kanam def loolu bokk na ci tamit ne bul ànd ak koo xam ne dafa bañ seex bi koo xam ne dafa bañ sëriñ bi rek nee na bul ànd ak moom nee boo ko daal tamit moom nga muñ jafoo du seex mais sëriñ lépp loo xam ne bëcc nga dala ci nga muñ ko maanaam dañ saa yi nga ñëw fekk nga nekk ci xaal wala dara su waxee wax bi yow tàng rek ñu seexañ ba nee na ko muñ bokk na ci tamit na nga ko topp ci bépp mbir nee na bu mu def dara tamit nga ne lii wax sëñ def ko te xam ne wax na bàggee la ba ma yëkkul nga zalima lam ñen tax amir bu bi maa taxallam neen képp koo xam ne sëñ def na dara nga ne lii dafa defoon ne si fare na jëriñ ci sëñ ama kat waaye yow dootu ci jariñ bokk na ci teggin yi tamit nga bañ a nga topp sëñ ci bépp mbir bokk na ci teggin yi bokk na ci teggin yi tamit nga bañ a gëstu ci mbiru sëñ bi lu mu nekk sëñ bi nga ne lii daa xam bokk na ci teggin yi taalibe bi mu bañ a dugg xalwa ci sëñ bi dafa see jox ndigal bokk na ci teggin tamit bu mu ziyaare benn bépp wëli yu bu mu ziyaare sëñ bi ci fekk sëñ bi te bokk amul la bokk na ci tamit nooy rafetal jox fekk sëñ bi nekk mu rafetal sëñ bi jox bokk na ci tamit mu bañ a toog sëñ bi dara coono bokk na ci tamit muy bokk na ci tamit ay yulaaxisu bi xal yi li kuy axwaal yi bépp mbir boo xam ne nekk na ci muy teewlu sëñ bi ci ay xolam maanaam su fàttoo sëñ bi su teewee ci kanamam yëpp a ci yem na teewlu sëñ bi ci xolam waaye da bañ a def su sëñ bi toogee rek mu mel ni su sëñ bi demee mu mel ni loolu lañ bañ ba tabarakallah mu mel ne loolu lañ jëloon a gëstu lépp loo xam ne jublu ci rek ñu sant yàlla ñu sant ko suñu borom lépp loo xam ne dëgg la rek ñu koy jéggal xam ne suñu ñàkk ci gëstu la ak suñu ñàkk fasax waaw doo fekkee il y a des gens qui